salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kenn Ahmadou seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu baax di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di jéglu baax ci gëj teewaay bi ndax nekk ci tere waa ñu gëtu bu baax a baax di wax ni ñu ngi ci yóbbalu safar gi fi ñu toll woon ci fi Serigne Touba war a jógee ci Touba bi war a ñibbiwaat fi Sénégal waaye tey yóbbal duñ koy teg rek ci màggal gu bis bu rëy bi nga xam moom lañ jublu muy bisu 18 safar bis bi nga xam ci la Cheikh Amadou Bamba génne woon fii ci Mbacke Bari war a dem dajeek tubaab bi fële ca Ndar ngir fas yéene yanu bi ngir fas yéene sauver l'islam waaye ngir fas yéene mucc nit ku ñuul ci mbugalum sawara tax mu bàyyi këram bàyyi njabootam bàyyi léppam naan ko suur yi xalaat wala ahlu anni tafaraqat li ma dexil lesi anhul ma di xasiru naan amatuma kër sama kër yëpp gent nan sama njaboot ga ak taaliba yëpp gisatuma ci kenn te lépp bëgg a liggéey rasulullahi rek moo ko waral tax muy wax ba tey naan sababu xaybati an allaha arada anaana minhu jaaha wa nakuna shafihan lil xawmi yakun xaadiman fi daw mi li waral sama génn mooy bëgg a muccal nit ku ñuul bëgg a sobe islam bëgg a ramu sama xeet tax Sëriñ Tuubaa def ci tubaab ay at yu bëree bëri def ci ay at yu bëri di daj ay coonaaki métit coono bépp boo xalaat rek Sëriñ Tuubaa daj na ko ci diggante Mayomba diggante Gabon Ndar Ndakaaru te lépp ngir bëgg a sobe islam rek moo ko waral moo tax bi mu ci jugee ba nekk njaareem ci atum 1921 amatal sa ci la woote màggal gii nag woo suñu wax suñ mut jow pax ni ko woonu Balla Faali ja ba mu ñëwee mun ko suñu borom daf maa jox bis moo ko war a sante bis boobu ma bëgg bu ñëwee képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte na nga ñëw ngir sant la ma ci yàlla ni ko mut jow bis boobu de màgg na ci suñu borom màgg koo xam ne bu ñu den ba àjjana ba ñëpp sax ba subaa ngoon amatul bu dégg ba ci amatul bis boobu bu dellu souhaité àjjana dañ nekk day soppeeku bànneex ak taar ba ñëpp laaj la xam ñu naan ne xanaa màggalu Sëriñ Tuubaa mu dul si mu safar mi bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa ne nañ ko ci sant yàlla ci jàng alxuraan ci berne waaye jàng xasida ci tudd laa ilaaha illallaah julli ci Yonent bi ci lépp lu baax ngir sant ko ci suñu borom bis boobu kat mooy bis bi ñu dëgmal ñuy soññee suñu bopp ñu soññ boobu bépp jullit rawat na ñi nga xam ñoo féete ci dëkku sel bi muy Tuubaa ñu wax na ñëpp génn seen néegi jox ko gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci àdduna fu nekk ñëw ngir fas yéene fekk si màggal gi dañ génn ci biti jox leen néegi jox leen kër yi jox leen dëkkuwaay yi teeral leen berneel leen comme ni ko Sëriñ Tuubaa santaane ba nga xam ni bis bi lépp lu ci sëñ bi fay rek ñëpp mën ci am waaye bu fekkee da nga bëgg a nekk ba pare nekk bokk ci dëkk ba pare fas yéene woo génn sa néeg jox ko gan ñi wala berneel leen boobaa day xaw a yéeme ndax bis la boo xam bisu rawante la ndax ku la ci raw rek jeex na ndax ku ne day dégg Sëñ Saaliw muy wax naan jaay kër de du samay mbir waaye bu màggal ñëwoon amul ma def jar na ma jaay sama kër yëpp def ko ci màggal kon xam nga kon màggal bis bu rëy la kon ñu koy soññewaat bu baax di soññ bépp jullit di wax ne ñu bàyyi xel bu baax a baax te yóbbul foofu lañ koy teg ci bisu màggal bi ngir ñu waajal ko bu baax a baax teeru gan ñi ñun nga xam ñoo fëri dëkku sell bi teeral leen tatagal leen comme ni ko sëriñ bi bëgg ñu yem ak yéen foofu suba jàmm waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu